asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak ñett ci dul qiyada mooy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñaar ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fatt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanu bés bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musul ma ci sawara allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika minan nar xadis bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am kawar na koy teral xadis bi Abu Daawud nettali na ko maanaam képp koo xam ne am na karaw na koy toppatoo di ko peñe di ko diw waaye bu ma ko bàyyi muy tasaaroo wala muy baramu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana lahu sha'run falyukrihu rawahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h37 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar gee 20h48 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul ca nangul leen amin